Jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Ndiaye Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si abonnement yi ak ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun di leen fàttali bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné di fàtte aussi di like vidéo yi di partager ak sa ay amis yi nga xamante ne dañ leen mën a jariñ donc tey dañuy ñëwaat si Microsoft Word gisoon nañ si introduction bi donc tey dañuy écrire benn texte comme ça et ñu gis laneen si biir texte bi ñu gis lu bëri incha allah avec les textes yi dans Word ok ñu commencé pour vidéo bi bañ a gudd pour ce faire lan lañ leen woon tey nu ñuy sélectionner sa ay texte pour ce faire waaw pour sélectionner sa texte bi am nga ay possibilité yu bëri ndax da ngay soxla di sélectionner texte di copier di coller feneen di bind di effacer et tout ça ok donc pour sélectionner benn mot exemple ma ne mot bi laa bëgg sélectionner damay ñëw ma def double clic si mot bi da nga gis ne dafay sélectionner wu ok bu la neexee aussi nga ñëw nga sélectionner ko comme nii xëcc nii def nii mais dafay yàgg nga def double clic ci kaw mot bi mu sélectionner wu moo gën yomb je pense bu fekkee ne da nga bëgg a sélectionner en fait texte bi lii bi yëpp phrase bi yëpp c'est simple da ngay ñëw fii da ngay ñëw fii ba gis ne kii bi souris bi ñëw na nga def clic après da nga gis ne sélectionné phrase bi mën nga def nii nga cliquer nga glisser nga sélectionné wala lu bëri su la neexee ok mën nga aussi sélectionner paragraphe bi yëpp en faisant que lan trois clics 1 2 3 waa ça yaa ngi gis trois clics yu tegaloo da ngay sélectionner paragraphe bi yëpp et pour sélectionner tout le texte nooy def c'est simple da ngay ñëw nga def contrôle A pour mu sélectionner la lépp loo xamante ne nii mu ngi fii ok ak lanaan loo xamante ne nii da ngeen ko soxla moom mooy lan faire des copier-coller et tout et pour ce faire c'est simple pour copier-coller mën nga am trois possibilités exemple nga am benn texte nii nga ne lii da nga war a bindaat lii feneen xam nga au lieu que nga ñëw di saisiraat de A à Z doo ko def da ngay ñëw fii nga def contrôle C wala nga def clic droit nga def copier voyez clic droit copier wala nga def nga sélectionné nga def contrôle C après nga ñëw fii exemple on va voir exemple ma ñëwaat ba fii exemple ma ñëw ba fii ma def à la ligne ma def contrôle V contrôle C contrôle V vous voyez sama texte bi moom moo nekk nii moom moo nekk nii mën nga def aussi contrôle Z pour annuler sa déplacement bi contrôle Z vous voyez contrôle Z pour annuler sa déplacement bi
on va faire ça ici pour ngeen gën a comprendre exemple nii ma def CTRL C ma ñëw fii ma def CTRL V vous voyez li mu bind fii moom lay bindaat fii est-ce que comprendre ngeen léegi ñu def CTRL Z ma wan leen léegi pour nga déplacer texte bi da nga ko bind pare ne fi nga bind nii loo ko foon a bind da nga koy sélectionner paragraphe bi 3 clics pour sélectionner paragraphe bi après da ngay def au lieu que nga def CTRL C ici da ngay def fa CTRL X wala nga ñëw nga def fa couper xam nga bu njëkk copier la woon mais léegi couper ngay def couper CTRL X mooy raccourci bi boo defee couper su ma ñëwee fii exemple fii su ma ñëwee fii ma daal di def CTRL V da ngay gis ne li nekkoon fii moom moo dañ ñëw nekk fii nii vous voyez li nekkoon foofu dafay dañ carrément ñëw nekk fii def CTRL Z CTRL Z pour revenir en arrière ok am nga aussi yeneen affaire si outil texte bi am nga si yeneen possibilité su ma ñëwee tey ma bëgg a souligner benn mot comme ni ma def nii benn mot man na ma ñëw ma souligner ko exemple ici on peut souligner ça souligner bi am na aussi des possibilités mën nga souligner avec des traits avec des double trait double kii mën nga ko souligner avec des pointillés comme ça mën nga ko souligner avec des pointillés wala lu la neex rek mën nga ko souligner ak lu la neex yaa ngi gis changement yi muy def foofu noonu si ginnaaw mën nga ko souligner ak lu la neex mën nga aussi barrer texte bi comme ni mën nga ici barrer texte bi comme ni vous voyez mën nga aussi barrer texte bi mën nga si def ay kii yu bëree bëri ok am na yeneen aussi yu ma leen bëgg a wan comme exemple on va enlever ça pour supprimer benn affaire c'est simple comme exemple dama bëgg a dindi le terme dama bëgg a dindi exemple motion design dama bëgg a dindi motion design da ngay ñëw nga supprimer nga ñëw nga def supprimer si sa clavier comme ni supprimer pour nga supprimer li nga bëgg a supprimer ok pour nga supprimer li nga bëgg a supprimer après aussi CTRL Z aussi pour revenir en arrière ok CTRL Z on va enlever ça CTRL Z pour revenir mën nga def pour revenir en arrière ok lan laa leen bëggoon a wanaat tout à l'heure mooy soo bëggee souligner yi yëpp gisoon nañ ko donc on va supprimer tout le texte on va faire CTRL A CTRL moom moo nekk à gauche de votre clavier CTRL ou commande bu dee Mac nga yor et on fait supprimer pour voir exemple ñu bëgg a bind benn texte yoo xam ne dafa am ay puissance et tout ça comme exemple H2O comme exemple formulaire yi on va enlever ça on peut sélectionner ça ñu dindi barre bi et ñu dindi aussi soulignement bi CTRL U pour mu dañ ok ñu changer police bi ou bien c'est pas grave mën nga ñëw fii nga changer nga yokk taille bi bu fekkee ne taille bi nga soxla nekku fi bu fekkee taille bi nga soxla nekku fi aussi mën nga ñëw nga def fii nii lu la neex comme ça nga def fii nii 80 et tu valides da ngay gis ne am nga 80 ok exemple H2O nga bëgg na bind mais boo ko bindee comme nii doo am li nga bëgg en fait kon lu ñuy def dañuy sélectionner 2 bi muy sélectionner 2 bi ñu ñëw fii indice contrôle plus égal boo cliquer foofu noonu après da nga gis ne da nga bind H2O vous voyez nga bëgg a bind aussi 50 au carré
50 au carré comme ni 50 au carré léegi da ngay ñëw aussi nga solutionner carré bi comme ni 2 bi et nga def ko puissance 50 à la puissance 2 raccourci bi moo nekk contrôle plus majuscule plus ok à la puissance 2 vous voyez man nga aussi def ay effet sur texte bi comme exemple ni H2O man nga ñëw aussi nga def si ay reflet ay remplissage affaire yu bari xam nga xool texte bu nice man nga si def ay texte yu rafet xam nga vous voyez man nga ñëw fii exemple bi nga def si ay moom nga def si boobu moom tamit comme exemple ma def si reflet bi et encore une fois ma ñëw contour man nga ko def nga xool couleur bu la neex exemple nga def ko contour comme ça vous voyez man nga aussi def si ay ombre vous voyez ay ombre yaa xool ombre bu la neex nga def ko si vous voyez lettre vous voyez man nga si def aussi quoi encore man ngay def si fond comme ni vous voyez comme ni nga def si fond man nga si def aussi changer kiiwu lébi exemple H2O bi luñ si mën a def ici on a 80 oui on peut venir ici pour mettre en majuscule modifier la case autant pour moi fii man nga mettre tout en capital moom mooy lan en majuscule lépp man nga def ici en minuscule tout en capital dafay def li nga bind lépp en capital waaye mais appliqué wul parce que nekkul benn phrase comme ça waaye bu am benn phrase ñu def ko noonu da ngay def lépp en capital wala lépp bëgg rek wala en majuscule en début de phrase mu def ko majuscule li lépp mu def ko minuscule ou bien lépp mu def ko minuscule texte bi lépp wala texte bi lépp mu def ko en majuscule wala première lettre des mots en majuscule inverse la case comme ça yu yëpp ay possibilité la donc pour vidéo bañ a gudd dañuy yam fii la prochaine fois ñu continuer inshallah merci ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen leen wax fekkee ne abonné gon bu fàtte abonné et bul fàtte aussi di like vidéo yi di commenter ñu indi leen yu bees inshallah dans les vidéos à venir merci